أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ أحضر لنا بعض المحضر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بظفر sang bi an lay nuyu ñas di la ziyaara bu baax ci waxtu wi wax baax na ma firi ko ci olof mu ne wa aktubu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mooy wax lettre bi bàyyi mu ngi ko bindoon ci année 73 75 comme niñ ko waxee ci suuf mu ne wa aktubu dana ma bind illa Muhammadi Thani mu ngi adressé lettre bi jëm ci Muhammadu Thani anna jawaabi li kitaabihi tontu bi ma lay tontu ci lettre bi nga ma bindoon kon ñu déggee ci ne Muhammadu Thani dafa bindoon bàyyi lettre am lu xewoon foofa ca ñoom mu koy tawatal Mawlana Cheikh Ibrahim fi qaydi xayaatihi ci dund ak baay baay mu ne anni aarifu laaha xam naa yàlla suma borom wa rasula ak yonantoom bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa cheikh xam naa sëriñ bi mu Cheikh Tidiane alxatmu xam naa ko bu baax ci ndar kepp ak xatmiyatoom gi alkatmu xam naa ko it bu baax ci ndar kepp ak xatmiyatoom gi ñaari maqaama yi mu doon fee yépp xam naa ko ci xam gu mat sëkk ak tijaan yi kay kajug tijaan radiyallahu anhu wa an laa ilaha illa allahu maa ngi seede tey dëggal ne waruñoo jaamu kenn te jaamu nga di jëriñ ku dul yàlla wa anna muhammadan rasulullah maa ngi seede tey dëggal ne yonentu yàlla muhammad ndawal allahu la waaye maa ngi dëggal ne wa anna isa naka isa abdullahi jaamab yàlla la wa rasuluhu moom tam ndawal yàlla la isa du yàlla du doomi yàlla yaayami di yàlla du yàlla laqad kafara alladina qaalu inna allaha thalithu thalathatin wa ma min ilahin illa allahu wahidu yàlla kenn la wa kalimatuhu kaddu yàlla la allati kaddu goo xam ne alqaha sànni na ko ila mariam jëm ci mariam ndaw su laab su sell sos wa ruuxun ruuxu la minhu gu jógee ci yàlla loolu gëm naa ko gëm naa loolu man gëm naa ne Isa jaamam yàlla la yonentu yàlla la kaddu yàlla la gum sànni woon ci mariam gëm naa nag ruuxu la gu jógee ko ci yàlla waaye ànd ak loolu yépp wa aanaa nii doyloo na ma allahu yàlla almughni yàlla mi nga xam ne mooy aji doylu gi doyloo na ma bi sayidina muhammadin si sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam an isa ci isa man daal isa abdullahi la ruuxullahi la kalimatullahi la lépp la waaye nag dama suur këll ci muhammad ba buñ ma tegaloon ndabal isa gestu sax duma ko def soxlawuma ci moom dara ndax muhammad daf ma doy wolis lépp ndax may yàlla yëpp dama ko fekk ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it li ne ci muhammad ma wër gaañ ñëpp gisuma ko ci kon ma far doyloo muhammad muy xaatimul anbiyaa yi di imaamul mursalina doy na ma wolis isa wa Muusa ak Muusa wa Ibrahim ak Ibrahim wa Nuuhun ak Nuux wa saa'iril anbiyaa yi ak mboolem yonent yi wal mursalina ak ñi yónni Iisaa ruuxullah Muhammad doy na ma wëlis ko Muusa kalimullah Muhammad doy na ma wëlis ko Ibrahima xalilullah Muusa doy na ma wëlis ko Nuuhun mi nga xam ne mooy Aadamu saani di yonent bi njëkk am shariatu moom it Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doy na ma ñii ñëpp Muhammad doy na ma wëlis ko ndax yonent bi fekk na saxaaba yi di waxtaan kii ne eskay Isa ruuxullah kii ne eskay Musa kalimullah kii ne eskay Ibrahima xalilullah ku nekk di wax yonent ne lu ngeen wax ñoom ñëpp ñu ne tekk yonent ne wallahi gëñ naa ci ki sàkk sama bakkan bi ñooñu ngeen di wax suñ ñëwaatoon ci jamono dara du leen jëriñ lu dul ñu topp sama gannaaw sallallahu alayhi wa sallam moo tax bàyyi mu ne kon Muhammad moom doy na ko walis ñëpp
falaw ataani dale dikkoon na waahidun kenn minhum ci ñii fekkoon na Isa dafa feeñ ci jamono fekk ma fi man Cheikh Ibrahim wala Moussa feeñ ci jamono fekk ma fi man Cheikh Ibrahim wala Ibrahim wala Nuh dikkal ma la araytuhu danaa ko won al istinaa ak doylu ak taam gu mat sëkk anu ci moom ku ci feeñoon ci ñoom ci jamono it su jëwee ci man bàyyi danaa ko doyloo danaa doyloo yonantu bi ba duma xool ci kooku dara ndax lépp lu newoon ci 123 000 prophètes yi yépp yàlla dëxiñ na ko ci yonent yàlla Muhammad ba mu juddoo yàlla wax na ne axtu xalqa aadama jox leen ko bindab aadama jox leen ko maarifatu siisa jox leen ko xubbu yàlla Daniel na mu bëggee woon yàlla jox leen ko shiddatu Moussa njàmbaar ak Moussa ga jox leen ko busra Yanquba mbégteeg Yanquba jox leen ko sawtu Daawuda neex baatu Daawuda ba jox leen ko xikmatu Yanquba dégg nga mboolem yonent yi rek yonent bu nekk rek ñu ne la xam ne moo doon xusuusi ci moom jël leen ko jox ko Seydina Muhammad mu dajale li nekkoon ci ñépp moo taxoon mu nekk fardul jaamia bi tim yonent yëpp nga fekk ko ci biir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne fa law ataani bu dikkoon waahidun kenn minhum su ñoom la araytuhu danaa ko woon al istixnaaw doylu taam gu mat xanu ci moom wala siyama rawatina na ida xalla su wàccee siru ahadihim kenn mbootam kenn ci ñooña fa ay insaanin ci doomu aadama bu mën a nekk mbootam Iisaa su wàccee ci ak kum mën a wàcc kooku suur naa mbootam Muusa su wàccoon ci beneen doomu aadama bu mën a nekk man suur naa mbootam Ibrahima su wàccoon ci beneen doomu aadama bu mën a nekk man suur naa mbootam Nuuhun su wàccoon ci beneen doomu aadama bu mën a nekk man suur naa wax na dëgg koo xam ne nee na su Iisaa wàccoon moom Muhammad doy na ko su Muusa wàccoon Muhammad doy na ko su Ibrahima wàccoon Muhammad doy na ko su Nuuhun wàccoon Seydina Muhammad doy na ko kon nag loo xam ci fekkee ne kenn ci ñooña mbootam moo wàcc ci benn doomu aadama rek personnel benn doomu aadama nii rek mu ne ko tamit doomu aadama boobu wane ne mbootam Iisaa dafa wàcc ci moom wala mbootam Muusa bàyyi mu ne man suur naa walis kooku ndax Seydina Muhammad doy na ma wa idaa kaana su fekkee kooku nag ki mu wàcc muridi sama taalibe la daf ne la su fekkee ne ñoom ñeenti ñooñ muy Iisaa wala Muusa wala Ibrahima wala Nuhun kenn feeñ na ci jamono bàyyi mu ne man ak lu mën a indiwaale suur naa kooku rawatina nag su fekkee ne kenn si ñoom mbootam moo wàcc ci benn doomu aadama ci mbindeefi yàlla yi kooku tamit mu wàcc lépp lu mu mën a wane man suur naa waaye nag wa idaa kaana muridi su fekkee ne nag sama taalibe moo wax ne Iisaa moo feeñ ci moom wala suma taalibe moo wax ne Muusa moo feeñ ci moom wala suma taalibe moo wax ne Nuhun moo feeñ ci moom wala suma taalibe moo wax ne Ibrahim moo feeñ ci moom bàyyi mu ne ubayyinu lahu taalibe boobu maa ngi lay xamal kaay ma leeralal la xamal la su fekkee xamoo ma fàttali la su fekkee da nga fàtte ma gingi la su fekkee da nga sànku ubayyinu lahu maa ngi lay leeralal ànd naa naka man Cheikh Ibrahima ñun ñii warisatul Muhammad yi yoona ñun Muhammad lañ doon xam nga yow da nga ne dara Iisaa moo wàcc ci yow wala Muusa te wax naa la ne yonentu fekkoon na gaañu di waxtaan mu ne leen Muusa ak Iisaa ak Nuhu ak Ibrahim yëpp bu dara wàcc buñ dundaatoon seen jamono dara du leen jëriñ lu du ñu topp ma kon kay déglu man mii di wax ak yow man Cheikh Ibrahim ndono yonentu bi laa yonentu yàlla alayhi salaam warasatu Muhammad yi yoona lañ laa iltifaata lana ila gayrihi duñ gëstu mukk jëm ci keneen ko di yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ak lu waay mën a am ak ku mën a do duñ gëstuwaat jëm ci yow parce que ñun warasatul Muhammad yi yoona lañ ila xeyri min arwaaxil anbiyaai wal mursalina ci ruuxu yonent yim 124 000 prophètes 123 000 prophètes yi seen maqaama yi seen ruuxu yi wala seen mbóot yi ku mën a feeñ ci jamono ñun bàyyi dootuñ gestu jëm ci yow te parce que mboolem ñoom luñ amoon mu ngi ci Seydina Muhammad te ñun Muhammad lañ doon te dootuñ gestu mu ko jëmaat ci gannaaw kanam rek lañ jëm dégg nga fa haza loolu sax inxitaatoon ak gotteeku la fi xaqinaa suñ xaq inhitaatun ak dol ak ndetteeral la fi xaqinaa suñ xaq inhitaatun ak wàññi la fi xaqinaa suñ xaq képp kuy fas loolu sax dafa mel ni danga xamut suñ xaq nu mu yem ba nga wàññi ko waru joon ak dellu gannaaw la ak xaqar yi loolu ak dellu gannaaw la ak wàññi suñ xaq moo tax ngay wax ne kenn ci mbootu ñooñu moo feeñ ci yow bàyyi mu ne war naa ni ñun nasiru dañuy dox rek ilal amaam jëm ci ganam dootuñ dema ci gannaaw insha allahu taala déedéet dootuñ dellu gannaaw comme ñun warasatul Muhammad yi yéen lañ dootuñ dellu gannaaw jëm ci beneen yonantu beneen mbóot duñ ko def
wa usallimu maa ngi nuyu alal walad allazi taqayyala ma dhakartum maa ngi koy nuyu nag xale boobu noonu xam ne dafay xayaal dafay imagine xam nu ñu koy waxee dafay jëñeer xale boobu du jëñeer taqayyala mooy kuy jëñeer di am lum jàpp ne loola dara la fekk loolu gént la di am lum jàpp ne lii lu am la fekk loolu amut ah maa ngi koy nuyu nag mu ni bàyyi mu ngi wax Mouhamadou Sani ne ko xale bi maa ngi koy nuyu ak lu mu mën a oote it teewut ñu génne ko ci xadra bi ñu ngi koy nuyu ci yàlla duna doy na waar wa aqulu lahu maa ngi wax xale bi oote anna shahna laysa huwa aada mbir mi duhut noonu laysa huwa aada du nim ko foog de waaw li muy imagine noonu di ko gis mel ni kuy gént te gént gi leerul mel ni kuy foog bàyyi mu ne maa ngi wax xale bi xale boobu maa ngi koy wax mooy Mouhamad Sani lay waxat ne ko maa ngi wax xale bi oote maqaama mi foofu noonu ne ko loolu fa haza fi xaqi saalihina si ñun ñu baax ñi de saalihina yi wal awliya ak awliya yi arbaabul kushufaat yi ñi yàlla may kushufu ay ñu nga xam dañu am ilmul xuyubiyaat xam ne mën nañu wax ne suba day taw ñu nga wax ne di ndaw si dafa ëmb góor lay am ñi nga xam ne kashfu rek la ñuy dox mbirum kashfu te bàyyi mu ne ñun kashfu nuraan yi mooy suñu itte waaye kashfu zulmaan yi du suñu itte dégg nga mu ne su fekkee ci ñooñu la de shay'un dara la ci ñoom kon loolu dara la ci ñoom dara la ci ñoom wa inda al aarifina ñi xam yàlla nag inhitaatu qadrin li daal sippeeku daraja la aarif billahi bu dem ba egg ci yàlla ba dajeeg yonent bi ba fëgg ba xam maqaama yi delluwaat ba mel nii daal bàyyi mu ne loolu daal ak daraja ju seppeeku la inhitaatul qadri daraja ju seppeeku la wa fadihatun gàcce la it wax dëgg yàlla gàcce gu mat sëkk la nga yegg ba foofa ba daj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dëppaat te bàyyi ne la wa nahnu nasiru ila amaam ñun dañuy dem ci kanam rek wa maylun jeng la anil jaadati walis yoon wu jubbi te réer la tamit da nga réer gu sànku la taxawoon ci yoon ba ci kanam nga wàccaat wa nauzu billahi ñu ngi muslu yàlla min al xawri baada al kawri kawru boo ko déggee mooy taxañaay mooy kaala yooyu ñu ñur kaala ci bopp ba mu rafet ñu takk ko loolu mooy kawru ci luxa xawru nag mooy bu tasee bu kaala ga demee ba tas mu tax bàyyi mu ne ñu ngi mus ci yàlla minal xawri ci kaala gu tas baxdal kawri gannaaw bañ ko taxañee ci bopp bi ba mu rafet mu tas wadd loolu dafa ñaaw xam nga yéeg ci tànt rek ak sa kaala gu rafet nga dem ba ci biir tànt bi rek kaala gi wadd bàyyi mu ne loolu yéen ñu ci yàlla musal ñu ñaar kon kawru mooy loolu ci luxa wa min as-salbi ba'da ataaya yéen yàlla musal ñu ci rékkeeku yegg ca kaw ba ñëpp ne est-ce que yi nga wàcc yal na ci yàlla wàcc musal moom la Ibrahima Diop wax ne yegg ci avion ba ñëpp ne est-ce que yi nga wàcc war mbaam yal na xut bu xiit ñu loolu Seydi Maanaam wa min as-salbi ba'da ata bàyyi mu ne yal na yàlla musal ñu ci loolu may ñu ba pare rékkiwaat ñu yal na ci yàlla musal yéegal ñu ci maqaama yi def ñu xaarif billahi ba ci kanam nga jël suñ bakkan bi bëggaloo ko ba bakkan bi dugal ñu ci loo xam ne dafay suufe yal na ci yàlla musal wa min samatatil aada yi yal na yàlla musal ci ndokkum noonu waaw tariqa bi am na ay noon lislaam am na ay noon faydu bi am na ay noon képp ku ne ci lislaam war ngaa dimbale lislaam ba ay noonu lislaam duñ wax ci yow dara duñ wax ci lislaam dara képp ku ne ci tariqa bi war ngaa dimbali tariqa bi ba noonu tariqa bi duñ wax ci tariqa bi dara faydu bi tamit kazaaka bàyyi mu ne yéen yàlla musal ñu wa minal bu'di si sori baadal qurbi gannaaw ba nga jege woon jege ba sës yàlla musal ñu si soriwaat ana man Cheikh Ibrahima wa ahbaabi ak sama soppe yi amin yéen yàlla musal ñu si ñoom ñëpp Ibrahima ibn Alhaji Abdullahi al Kawlaxi Ibrahima doomi Alhaji Abdullahi ca Kawlax moo bindoon lettre bi xëy di ayaati yi ci dundam moom Mawlana Cheikh Ibrahima fekk am na ab yëngatu bu amoon ci dëkk sàngam mag ña fa nekkoon bind bàyyi leetar ne ko daal lii moo fi xew diw doomi diw mooy wax nangam ak nangam ak nangam bàyyi tontu leen lii la leen tontoon kon sëriñ bi lii la doon leeral
comme ni nga ma ko waxee maa ngi ñaan yàlla defal la jàmm yàlla defal ñu jàmm yàlla boole ñu ci Mawlana Cheikh Ibrahima ci ay taalibeem yal na yàlla may ñu bëgg ko fii ci àddina gannaaw dund gu yàgg ñu bëgg koy ëllëg ci àllaaxira in uridu ila al islaha ma stataxtu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib lettre bi rek la Cheikh Baye Fall doon firi lettre bi kese la doon firi waxuma ak Seydou waxuma ak Amru waxuma ak kenn lettre bi lañ ma sant ne naa ko firi lettre bi rek laa doon firi lettre bi kese laa doon firi bu ma ci kenn askan ci fenn bu ma ci kenn boole ci fenn lettre bi laa doon firi ci olof ndax lettre bi ci arab lañ ko bind ma ko doon firi ci olof ci sax ay càkkutéefu doomu aadama yi